nee na dina dem wuy ji ci yoon ci plaintam bi waaye waa Pastef nañu arrêté di def ay menaces ak di envenimer la situation di ko waxal loo xam ne moom waxu ko moom nee na musul saaga Ousmane Sonko musul dégg aussi mu wax fenn fu mu saaga mais dafa gis ne waa Pastef yi fan yëpp ñu ngi wax naan moom du tabaski dégal du korité këram du korité këram te li sabab moom li tax mu dem fi nga xamante ne nii moo di OFNAC ak pôle judiciaire financier pour ut ay leeral ci 1000 milliards yi nga xam ne ki nga xamante ne nii Ousmane Sonko wax na ne gis na ko ci benn compte li waral loolu mooy parce que dafa jàpp ne ñu ngi nekk ci crise économique 1000 milliards yooyu su génnoon am na fu mu mën a dem ci biir Sénégal am na fu mu mën a dem ci càmm gi moo xam ci mbéy mi moo xam ci wér-gu-yaram bi waaye moo xam ci njàng mi mu bëri yu bëri yoo xamante ne nii dafa laaj koom moom noonu la ko waxee waaye daal nee na depuis boobu ba léegi gis na bañ na sax ni mu tuddee waa Pastef naan nee na la meute pastefienne la wax ñu ngi ci réseaux sociaux yi di envenimer ay waxam wala di jéem a galvauder ses propos maanaam di wëlbati ay waxam mais moom amul ci ay sorties yi mu def yëpp fu ñu ko mës a déggee moom mu saaga nee na musul saaga ndey te loolu du habitam waaye nag comme leader d'opinion la lu mel ni suñu ko waxee moom jàpp na ne jaadu na pour moom mu ki nga xamante ne nii mooy PM mu ut ci ay leeral loolu ci noonu la demee daal di porter plainte ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko léegi nag mu jàpp ne buñ porter plainte Ousmane Sonko foofu war nañ ko oo déglu ko mu leeral maanaam 1000 milliards yi nga xam ne wax na ko ne gis na ko ci compte ancien dignitaires yi nga xam ne ñoo fi nekkoon lii moo sabab loolu mais gis na ne nee na ba mu defee loolu ba léegi bi mu demee pôle judiciaire financier dem fi nga xam ne moo di OFNAC daal di fa porter ay plainte ba léegi gis na ne waa Pastef dañ koy attaqué waaye bu soobee yàlla nee na moom dawul laqatuwul dina dem wuy ji yoon